asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ci weeru safar mooy weeru diggi gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ci weeru safar dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci àllarba ji rafetul àllarba ju nekk nag dees cee tere ak wàccandiku ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo ñaanuk bés bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atubu ilay astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxay alqayum wa atubu ilay xadisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp luy màndal sàngara la te lépp luy màndalit dafa xaraam xadis bi muslim moo ko génne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu muskirin xamrun wa kullu muskirin xaraam axrajahu muslim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin